salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum Rox félicitation am nga loo xamante si nii sa ndey yi amuñu ko sa baay yi amuñu si mboolem influenceur buy taxaw ci kaw seen mboolem kuy jaay ne am na maanaak yooyu li nga am kenn amu ko muy lan yéeg kaw seen Youssou Ndour man yàgg naa ànd ak Youssou Ndour nekk ndaak Youssou Ndour sama xarit la mais man kaw seenam musuma faa yéeg yow rek laa yaa réussir loolu ci biir Sénégal kon gàcce ngaalaang ma am nga loo xamante ni ñu bëri bëgg nañ ko te mënuñu koo am félicitation encore Rox Rokhaya Fall sama xarit bi gën riche problème bu ma am yaa ngi ci lu ma soxla nga jàppale ma ci lu ma bëgg ci ngay dox lu ma naqari nga naqari na la yal na yàlla guddal safar Rox sant naa la gërëm naa la ci lu yëg ci loo yëgul bëgg naa ci yow félicitation encore lii du sens mérite la ndax li nga dekkal ci réew mi moo bëri Rokhaya Fall garmi bi yàlla nga gudd fan borom Allemagne jërëjëf kontaan naa ci yow de sama xarit bi